Masya Allah, Cheikh Babacar ñu ngi lay dalal. Cheikh Babacar moo bàyyi Mouhamadul Mokhtar Ka ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la dalal. suñu rakk la suñu xarit la suñu soppe la ñu ngi lay ndokkeel di la dalal bu baax. yaa ngi ñëw fekk rek ñu ngi woon ci joxe ay kàddu ndax am beneen jotaay boo xam ne mu ngi xaar te ñu joxe woon suñu kàddu ne fii fala bu danañ ñëw même bu dee 30 minutes ñu def ko fi te delluwaat. sëñ Barham ñang mi moo doon waxtaan léegi masha Allah ci bégal suñu xol yi ñu koy jox micro bi def ne mukk du wax ma ne ko déedéet am nga ndigal ci wax bon nag waxal waaye yaakaar naa ne waxtaanam bi jëriñ nañu ndax naam mën a xol yi ñu jublu ci Mawlana Seydina Alaaji Ibrahima Niass kon jotaay bi yàlla barkeel na ko bi ñuy pare rek bay Maxtaar Ka yegsi na ndax aloola du surul abbi kon nag sax Babacar ñu ngi lay ndokkeel bu baax di lay ñaanal yàlla doole la jàmm waaye defal ko sëriñ bi defal ko suñu yaay Omul Arifina ñu ngi ndokkeel Mam Baay bu baax moom ak soxna Anta mi nga xam ne ñoom ñooy organiser lii nga xam ne yéen a ngi dimbale jaami yàlla yi ne kaay leen ñi fàttaliku yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaay leen ñi màggal ci guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaay leen ñi màggal juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne benn jataay ci jataay yi wi dana effacé ñaari junni jataay yoo xam ne ni ki jataayoon na ko ci jataay bu sabaa ndegam jataay yi yiw nag bu fekkoon da nga am ay millions ci ay bakkaar su fekkee da ngaa ñëw ronu tante bi ronu jataayam yiw yàlla effacé la loola ma ne bon nag bu fekkee ne ñu ngi jataay ci jataay bi yonent yàlla moom bi nga xam ne ko am yiw moo la ko jox kon kooku ko ronu ci tantam lan nga war a mën a am kon li nga war a mën a am bëri na kon ñu ngi leen di ndokkee ci loolu soxna Ant yow ak Mam Baay mi nga xam ne mooy sa borom kër daaw bi nga xamee ne ñu ngi commencé programme bi lama Nasir Thiam woo booba sax mu ngi Touba ne dama am sama benn mag boo xam ne dañuy dafa bëgg a def burdu mu wax ma ko ne na nga ko wutal ko defal burdu bi maanaam mawlid ne Cheikh Tidiane la doon wax ma ne ko noonu Cheikh Tidiane na nekk fi léegi dafa tukki bàyyil dinaa la boole ak Lamine ci laa ko boole Mouhamadul Amin mii loolu mooy kóllëre Lamine Ba daaw nag wax dëgg yàlla xadara bi yëpp ñëw nañ ren nag li ko waral dañoo jàpp bis bi te biñ koy jàpp xañ na déggoo wuñu moo waral loolu tey jii dañoo am jataay boo xam ne suñ jataay la mu nga fële ci parcelle ñu ngi xaar ñu ngi wasa boobu ba léegi ngir yàkkamte te kenn ci waa xadara bi nga xam ne moo koy def muy Cheikh Ibrahima Gueye moo koy def chaque année am na ñoo xam ne ñu ngi jógee ba Medina Baye sax instant yi ñi nga fa te ñun ñoo leen waroon a dalal waaye comme dama la waxoon ne même bu dee 30 minutes incha allah danañ fa ñëw kon loolu lañ doon feddali kóllëre googu moom lañ doon feddali ñaan yàlla kóllëre gi yàlla na ko yàlla dëgëral ñun waxtaanuñ tey alhamdulilah sëñ Barham li ñu waroon a wax na ko fii waxtaan xaju fi te alhamdulilah bu dee xam-xam rek ngeen bëgg a dégg tey sëñ Babacar ñëw na incha allah moom da ngeen dégg xam-xam yàlla moom ay mbiram lii yëpp yokkute la daaw gis nga woon sëñ Babacar waaye ren ban dollal am na kon sëñ Babacar xam naa ñun bu ñu demee rek da nga ñu fi wutu ndax yow place boo nekk rek feese nañ fa ndax moom wax naa ne waxtaanuma waaye guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la waaw guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la bis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la
doy na ci rek li Mawlana sallam Alaaji Ibrahima Ñas wax ne bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xun mun maanaam comme la raaxatum waaye noflaay la bëgg yonent yàlla Muhammad comme la waaye noflaay la kon bëgg ko rek texe la ndax ku bëgg yàlla rek da nga bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon pour tantal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li imam Cheikh Tidiane Cissé di wax mu ne boo yëgee ak boo yëgul yow malaaka yi ñu ngi la yëkkatil drapeau boo xam ne boo xamee boo yëgee ak boo yëgul malaaka yi ñu ngi la yëkkatil drapeau pour di la màggal kon Cheikh Babacar yow la ñuy bàyyi mbir yi maam Baye ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ki doon wax nii doon ma présenté mooy Cheikh Abdou Karim Niang di sëtam maam Abdou Niang borom Alfa Salaati mu ngi nii ci sama wetu ndeyjoor nit man ta présenté boppam ñu doon sikar dégg nga leen buñ sañoon tey xadra bi yëpp ñooy ñëw waaye ni mu demee la kóllëre gi nag lañ doon wéyal ndax Baye ba demee ci tafsiratul anam dafay wax ne ullu arbaatu min al arbaati min al mawdi assalamata wa min al saahibi akramata wa min al mali al fraqata wa min al hilmi al munfaata fa isa lam tajid min mawdi assalamata fa sinnu xayru minhu wa isa lam tajid min al saahibi akramata fal qalbu xayru minhu wa isa lam tajid min al mali al fraqata fal madru xayru minhu wa isa lam tajid min al hilmi al munfaata fal mawtu xayru minhu mu ne yow jaamab yàlla bi fexeel ba foo dem rek fexeel am fa ñeenti yi mu ne place fexeel ba boo fa demee fexeel am ak nit ñi jàmm mu ne àndandoo wut ci ko am kóllëre ak tran alal wut ci la noppal xam-xam wut ci li jëriñ jaam yàlla yi mu ne boo nekkee ci place te amul a jàmm mu ne ñu tëj la prison moo ko gën ndax prison am na peine mooy am jeex waaye nekk ak sa dëkkandoo te amu leen jàmm adduna ak àllaaxira ndax doomu aadama bu génnee adduna dañ ko boolee ñaar fukki malaaka ak juróom ñii dañuy ànd ca rob ba ñii des ci kër gi ñetti saaroo ci mbokk yi lenn rek la ñu lay ana lu ngeen xamoon ci diw bu fekkee liñ xamoon ci diw lu baax la te yàlla miy laaj loolu maanaam moo la gën a jege ndax nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yàlla moo la gën a jege boobu gi yëngal sa xol bi kon bu demee bàyyi laaj malaaka yi ana lu ngeen xam ci diw kon loolu beneen affaire la maanaam firi ko sax xaju fi bi ci des mu ne boo ko amee àndandoo te amul kóllëre bàyyi ko nga ànd ak xaj am na kóllëre ñi ànd ak xaj dem ci àll bi dërëb bi xam nañ loolu xaj ngay ànd dem ci àll bi mu gis rab fu sori mënoon ko jàpp lekk mu ngaan ko indil la nga reen di lakk def yëfi ñegeen yax yi sax doo ko jox te boo jógaati mu topp sa ko loolu bëri na koo xam ne boo ko defoon kerkeroo la lay bàyyi mu ne bu fekkee da ngaa am alal te alal di noppalul la demal nga dajale benn sax benn yoon parce que foofu la jimam moom dana la posé te dana la lakk ndax su ma la tus aluna yow ma is nox di nayu bi ci des mooy boo amee xam-xam te man la ci jëriñ jaam yàlla yi sama turandoo Seydina Ali mu ne fa fus meen min tayes xayan bii abadan annasumalta wa enroyen bi en yow da nga fexe ba texee ca xam-xam waaye da ci texeel ndax nit ñi kat dañoo deewee borom xam-xam yi rek ñoom ñooy dund kon kóllëre googu nga xam ne moom la ñu am ak Nasir nga xam ne ren sax fekke woo ko moom mu ngi fële waaye ñu matal kóllëre googu waaye bu beneen yoon buñ koy jàppate ñi déggoo ci ba nga xam ne du nekk benn bis kon lii rek lañu waxoon ne lañ ci sànni parce que ñeneen ñi ngi xaar boobu léegi ñu ngi woote téléphone ñi ngi ñaan yàlla képp ku fi teg sa tànk rek yàlla na yàlla faj saajo ci zaahir faj ko ci baatin ci barke Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass yàlla yokk leen te dëgëral leen te kàttanal leen barke Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass damay del saat ci Cheikh Babacar mii Baye Makhtar Ka dama koy wax ci gannaawam dama koy wax ci kanam li ma koy nettali ci mbokki taal bi yaakaar na bëri na keroog bi may jàkkaarloo ak moom ñëw am lijaasa ñëw di ko won suma lijaasa ci kanam Babacar imam Babacar Diassé ak imam Thiam yàlla na ko yàlla jërëm bay imam bay Thiam bi may nem di ko won suma lijaasa mu def waxtaan woo xam ne na ma ci weeru koor mu ne ma yow de dafa mel ni yaa ñu téye woon ci naafila gi boobu léegi mën a guñu naafila maa ko fekk ci mbaar ñi ñëpp a ngi toog mu ne waaye Aliou Diagne yow de boo xamoon li yàlla denc ci ay roxo yoo xam ne ci yow lañ war a naanee da nga sant yàlla booba neexut a dégg mu ne Aliou Diagne sa waruwaay mu ngi ci taalibe yi say soxna mu ngi ci taalibe yi say kër ñu ci taalibe yi lépp lu mu waxoon rek teg nañ ci bët lépp lu mu waxoon rek teg nañ ci bët kon mën nañu daje mukk te loolu du ma ko fàttaliku du ma ko fàtte bari démb rek maa ngi am gan goo xam ne mu ngi jógee Medina Baye soxna Amina Niass mu ne gént da ko boole Baye Makhtar ay jamono tey nag mu ñëw ne da koy siyaare yi lii nekk leen naa ko balaa muy dem ba mu demee ba ma ne ko kër Aliou Diagne laa dem ndeysaan dafa kontaan ci loolu kon
la bàyyi waxoon rek loolu lañ koy wax la in saddani an qabri ahmadu sarbaqu fama saddani an sawqi dahra farsa la in saddani an sikri asla asli faqat sadani taskarata moom mu ne xabru yonent yàlla Muhammad bu fekkee mu nga fële maanaam diggante moom ak fi nga nekk yow xañ na mën na ay kilomètres wala mu mat ay forêt mu ne man bàyyi maa ngi leen di xamal ne man de li jaar suma diggante matul ay mètres loolu lay xam bu jaar la ko ci suma diggante ak sëriñ bi ndax daf ñoo dimbale ci lu bëree bëri Aliou Ndiaye xam nga nangam déedéet Moussa na nga xam dara ci kanam mu sawar loolu lu nekk mu ne ma am nga ko mën a déedéet mu dem jënd jox tey bëri na suma bagage yoo xam ne boo ci xoolee nag ci gis mbind moo xam ne noo seeni montaam ba ci baaraam yooyu kiiw naka la maa ala jox bi laay ñes boobu bëri na ko ma ko jox mbind moo ci maa ko jëlee ci bay moxtar kon ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam waaye ñu ngi lay ñaanal yàlla gën laa dëgëral yàlla taxaw la sa taxawaay rafet na masha Allah ñu ngi ñaan yàlla dëgëral la yàlla bu la dara gàllankoor allahumma salli ala sayyidina wa sallim masha Allah